وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. TV ñi ngi fii ci commission jeune santé jàkkaaroog ki nga xam ne moom moo ko jiite bu zone Tamba bi muy soxna Roqe maa ngi lay ziar. doolu ziar ba. mën nga ñëw ci préparation bi waa santé ak lan ngeen taxawoo ci. waaw waa santé comme niñ koy faral defee saa su nekk rek fépp fuñ munti dem fépp programme munti am li nekk suñu rôle mooy képp koo xamante ne ku tawat la képp koo xamante da nga am jafe-jafe ci sa wàllum wér-gu-yaram ñu taxawu la ba nga xamante ne da nga ci am wér-gu-yaram ci sa bopp nga mën a àggali journée bi en bonne santé moo daal moo li nga xamante ne moo ñu yitteel te ci loolu la ñuy dox saa su nekk lépp ci liggéeyal sëñ bi la bokk waaw. gis nañ ni Tamba dafa xaw a tàng am na si ñoo xam ne ñu ngi jóge sa yeneen dëkk ñëw fi lan nga leen prévoir ñoo xam ne waaw xam nga li ñu xam ne Tamba dafa tàng parce que dernier moment sax lañ soog a programme pour am couverture maladie parce que dañ dem ba sentir que ni tàngoor bii ni peut-être ñii ñëw nekk bees duñ ci adapté wu peut-être waa dëkk bi adapté wu nañ si mais ñi nga xamante ne ay gan lañ dañ leen di sóoraale moo tax ñu xamante ñu def li nga xamante mooy couverture maladie bi fexe ba wutaleen ñi nga xamante mooy yoo xamante comme li nga xamante moo fiy faral di yóbbu ay bopp yu métti wala fatiguement bi ñu tàngoor bi di jàpp ak yooyu noonu defal leen ci wutal leen garab yoo xamante ne looloo ko tax a jóg loolu moo waral nga bokk zone Tamba di amal bis bu mel ni sant Serigne Saliou chaque année bu ñëwetee yëg-yëg bu ngeen di am ngir amal bis bi. waaw daa mel daal chaque année bu ñu ñëwee daal daa mel ni yëg-yëg bi day gën a yokk rek saa su nekk ndaxte mbégte biñ ciy àndal ak dévouement biñ ciy àndal chaque fois day gën di yokk ndaxte dara ñoruñ du liggéeyal sëñ bi ci la ñuy dox saa su nekk ci la ñuy nekk saa su nekk di ñaan rek di ci sax saa su nekk rek incha allah rabbi. kàddu gu ma jigéen. waaw di kontaan rek ci ñëpp naam amoon nañ yéene ñiy jóge zone Bawol bëri loolu surtout ci côté soxna yi waaye xam nañ ne xat-xatu jamono moo leen xaw a tënk ak li nga xamante ne mooy màggal gii ñu jub si waaye day mel ni comme yéen ñi teew rek teewal ngeen ñëpp ñu ngi rafet lu baax teewaay bi di leen jaajëfal lu baax di leen sant di leen gërëm ndaxte jegewut yoon bi jegewut ku même bu dee benn minute lañ yebal sax bu xasee ñëw dañ leen sant gërëm leen ndaxte ku jóge fu sori ñëw wuy si la si sa bés moom amoo leen loo kaw dul jërëjëf waaw leen jaajëfal lu baax a baax di leen sant leen gërëm. وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.